يسجون تواخ يمكن الله وتلبسون كما كالسماء والهادي وحمد ساكن عجيب سؤال باب الحمد لله رب العالمين sëñ bi xam naa laaj boobu nga laaj ak yàgg bokk moomu laaj la bu am solo lool ndax maanaa ñoo ñuy tudde da yàlla widd moo am dëgg yàlla amoon na band boobu ci yoon yónni woon ba ma déglu ko góor ga di la muy wax ne Sëñ Tuubaa ci laa ilaaha illallaah la doon tarbiya ñëpp ci la ñuy tarbiya masalik boobu ñuy wax sama mag Sëñ Moxtaar Jóob nee na laaj na si Ayubu nee na ko masalik mooy la Sëñ Tuubaa nekkoon bëggoon ku ci ne kon moom foofu la doon woo nit ñi loolu dëgg la Sëñ Tuubaa lam du tarbiya waxoon naa ko ci waxtaan ci woon laa ko waxati waxoon ne Sëñ Tuubaa ni ko sima leen Jóob waxee ci Irwaa Nadim ngir daal tarbiya ci jàng alxuraan jàng xasida ak sikar laa ilaaha illallah ak al istixdaamul kasiir liggéeyloo nit ki mu ñaq waaw xam ne ñaq joxe jooju ak kon jàng alxuraan ak sikar ak jàng xasida yooyu moom la Sëñ Tuubaa doon tarbiya léegi gi nag question la boo xam ne ñëpp koy laaj amoon na daara sàngam yoo xam ne kenn ci daara ji ñëwoon na ci kër ga ñëw ci kër ga ba nekkee daal mi nam ñëw fa takkusaan ma nga yo sol ci caaye ju gàtt laxasaayu ñëw ne ma man kat daara sàngam kat saa bu sa waxtaan wi di tàmbalee dañu dajaloo di déglu waaye day dajaloo di déglu daal ne man sax de maa ngi jàng sax de ba tollu naa masali loola ab gag la nekk ci daara joo xam ne maanaam léegi gi yenuy paan képp nga fay def bay rek nga xamante ne yow ñàq wi mujj ci yëf ya wala boog di lenn ci élément yi tarbiya moom donc mu ngay def boo fa jógee sëñ ba bu dul kaamil dëgg koo xam ne dalay mën a wàllu jikko léegi wala xaal léegi yéegale ci maxaama léegi kooku day moom wax dëgg yàlla maanaam dog bi am diggante mag ñàkk noonu dara waralu ko lu may loola boo dee xool donga yi wax dëgg yàlla da nga leen yërëm da nga tiit boole ci ndax yow la nga doon focus ñëw ca mag ña kenn jëm doomu aadama ñëw loon demal ànd ak mag ña xanaa yàlla la xeeroon ci ñoom ci ngay dox ku def loola da am nga taw bu yax waaye ginnaaw kenn niwul woon yoon waa gi nii mën naa am kon wiitaay wa dana tax ba sax yitte ji lu mu bari dana des ñooñu nag muraad moom suñu boom ma yor seen biir yàlla nañ jot suñu boom boole kon tërbiye googu ñooñu li ñuy wax seen xawma slogan lañ koy wax xaw slogan yu ñuy waxee ñoom lu wér la de masalik la Sëñ Tuubaa doon wootee la ilaha illallah nag lim boobu ñuy joxe ci nga wax noonu ne dañ koy joxe ku ju nag ñaar dafa am benn waay bu ma sa romb benn xale baka sant mu romb waay ma nga sollu tilim njàng lool mu nuyoo mu mel ne daal yaram ma naan tàngee ma ne ko sëñ bi xanaa da ngay sikkar la ilaha waaw ma ne ko bako te sikkar nangam ak nangam loola wax dëgg yàlla widd gi ci sëriñ si ginnaaw seen yitte jëpp léegi mooy daal mel na ne Sëñ Tuubaa daal kon moom moo leen fi teg mu jeex te teg rek mu jeex xam ne moom amul lenn lu leen war suñ diggante ak noonu loolu nag
mar wi ëpp na ci nit ñi sunu borom moo marloo nit ñi bëgg ñu wuli ti suñu borom fafirru ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun loolu sunu borom moo ko def ci noonu muy mar woo xam ne sunu borom moo ko moo ñaale kon nag maanaam léegi saa bu ñu amul ndox mu sell mu ñaan danañu wuti ëmbutit benn si am Mbàkke mas na maa woo téléphone ginnaaw ba sax gis nañ mu wax ne ma kat faydul abdul xadim fayd fi xadim moom lay gëstu te di ma digg sa waxtaan mel ne xam nga ci dara mu ne ko bat bi di wax yàlla faydu moom ñun xamuñu ko yoon murid yi xamuñu loolu concept kan la concept waa Kër Baay Ñas la ñoom ñooy wax loola faydu abdul xadim te mooy faydu abil abbas mooy barkeb si Ahmadu Tijaan Sariif ak leeram nga loolu ka ko doon kooka doona loola mooy tudd faydu abil abbas loola ka ko doon ñoom ñu ne Baay Ñas la loolu seen école la waaye ñun xamuñu baat boobu kooka wax ma lu métti mu ne ma man ka daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo war a ami donga non maanaam kon xam naa kon ci aada ja la kon nag bëgg daal xanaa kii dara yàlla doon sax gisante waatuñ ci ginnaaw ndaje ma ñu dajoon nañ ci ab daje moo ma xàmmee ko noonu ndax li ko téléphone la waaye loola kon bi dem na kooka neen daa war a ami donga te xamut lu muy wax ak ñoom maanaam nag ñi nga xam ne nag ñoo jël ñooñu di tudd ay yàlla di dundi ci di dundi nit ñi si mudu laaj bi nga wax li nga wax ñu ngi ko leerale ray gi xadar la mu'minan mutaammidan fi jahannam ak ci war xatara nafsan bi xayri nafsin fa kaannama xatal nasa jami'an ku rey benn bakkan mel nga ne rey nga adduna bépp bu man ahyaahaa nag koo dundal fa kaannama ahyaa nasa jami'an yàlla wax loolu te rey moom kon dafa am rey moral rey ruu dafa am rey conscience dafa am rey jëmm dafa am reyin yu wute la loolu nag widd am na xam naa daal responsabilité bi yaatu na sëñ bi la ko laaj responsabilité bi yaatu na sëriñ si ci jiitu ndax bu nit ñi dee wéré di alko rek kon dañ naan ana médecin ya médecin jëmm ya waaye bu dee ruu yee alko ñu ne ana médecin ruu ya bu dee ruu wéré di xel ya ñu ne ana médecin xel ya ana philosophie ya yu war a leeral nit ñi loolu moom yu bare bare kon responsabilité bi kon fi mu gën a jëm moom mooy ci sëriñ si xam naa nag loolu si li nga wax ne kooku ñi nga xam ne dañoo ras xel ma xam nga am na mbootaay goo xam mbooloo xam ne sax tuddu si Sëriñ Tuubaa am mbooloo sàngam maanaam léegi am na ci xam-xam bu ñu jëfandikoo boo xam ne bu ñàkk solo jaay bi su bu wax tooy rek la jinne ngay tërbiyu rek mu dete ko bu la nangulee ay bis rek ba nangulee bu di toogoon fi sewet ci nga mën a xam lu muy xaar léegi am na mbooloo yoo xam ne di nga jëfandikoo jàngat tubaab yi ñu ñoo koy ëpp nag dañ yaakaar ne dara la ndax ñoom mystique te baat bi xamuñu luy firi ñu yaakaar ne rek mooy loo xamul rek ku naa la miyaariñ ci kër gi toogal daana jox du la sax daana jox ku naa la alaxira nangam àjjana nangam te du la wax lenn lu koy maye ci nga toog di xoole bu ne la kataay moo yàlla sax te mooy gi dagan na nga ne ko askay loolu moom jànkatoo bi xamut rawatina ñu jëngul for dara ñoom ñoo ci ëpp ñi jàng daara képp it te xamuñu fu ñu jëm nit ñi wër leen naa leen sëñ bi ñoo am it nekk ci biir loolu moom ay lëndëm këris la ndax xam-xam yi sëriñ si li ci ëpp nag lasaar képp la pour yàlla moom kenn utiwu ko ma ndax kenn soxlawu ko ndax leer la te leer nit ñi dafa sonle lëndëm a gën a neex sama baay daana wax naan mbooloo kat mu ne ma mbooloo ak nen moo koy dajale ak nen waaye na ndax dëgg dafa naqari sëñ Ablaye Jaxate mu baax ma ne woon na ma bukk ñoo gis neen leen boole waaye bu ñu leen waxoon dëgg ñu takkali ko adduna ngoog di jamono ju doy waar léegi mooy xanaa fexe yow ba bañ a bokk ca ñay alku rek fexe sax njaboot bañ a bokk ci ñay alku waaye alku ne ko de suñ baa waxoon na ne mag ñi
diir bu gàtt li ëpp ci ndaw ñi mottum sawar lañ loolu moom jamono ngoog parce que dégg benn colloque ca Mali benn waaye def intervention wax ne Mali di fi toll am na fi ay motaay yu bees yu fi juddoo léegi sax nangu nañ sax far doo ngay sëriñ si fi nekkoon waaw laa xam nga nag ku toog naan sama maam rek yow niwoo man day mujj nag wax dëgg yàlla ku dikk ne man la day gën a nag yees nag maam jur jeex day mel ne nag maanaa it dafa mel ne muy gën a yees wala nga ne si tubaab waxoon ci wen maa ni xawlihim naqaltu nettaliwaat mag ñi nag bu nappi ne man kat su ma waxee loo xam ne bu mu ne maane nag ñu xam ne rek ba tey maa ngi ko tàngawaat ca secret yi mag ña waaye rek maam loolu daal moo xajamal yëf yi lool laa ilaha illallah de ñooñu ko wax de seen wax ja slogan ba dëgg la de laa ilaha illallah képp de sayyiduna Ali karamallahu ca ni ko silsila ba waxee yonent bi salaam ko sax ñetti yoon ne ko nii la ma ko Seydina Jibril alayhi salaam saye ne ko nii la ma koy sunu borom rabbul izzati saye loolu mooy doxiinu tasawuf mooy batin ba mooy secret ba ko ci waaye nag lim yooyu ñuy joxe man day la ma ca xam dëgg junneeg téeméer fukk ak benn dund gépp doy na ja junneeg téeméer fukk ak benn dund gépp doy na ja wa illaa nga di ko def weer wu nekk benn yoon muy junneeg téeméer fukk benn ba wala wa illaa ay bis ku nekk ci nga def ko benn yoon doy na sëkk nag bis bu set benn yoon junneeg téeméer ak fukk benn soo ko defee su moom dugal ci yow ay leer lu cëng la su moom dugal ci yow ay leer sama baay damaa waxoon ne ma kat jaamu yàlla gone na fexe ba juróom-ñaari ci yi ci mooy yàlla bu noppee lu mu tollool ci at ci sariya mu ne ca mooy nee na julli kon fexe mu wér nee na kon koor nee na asaka kon maanaam ñëwagut nee na añ makka maanaam ñëwagut non nee na soo nekkee ci loolee sa xol bi sell nee na kon amaan na nga xor ci xol lii rek la ngay jeeno bagage yu bari di déru ko kenn koo xam ne it mën naa dox sa diggante yàlla bu ëllëgee taxaw bi kanam yàlla nga dox seen diggante amut yàlla képp la zarni wa man xalaqtu wahida loolu yàlla wax de sallallahu alayhi wa sallam li muy màgg su bés pencee danaa ko bama ak ñi ma bindoon zarni baat bu métti la bama de maa leen bind man képp maa ko joxoon alal maa ko joxoon doom maa ko yoroon lépp kon bama ak moom xam naa ko bu wér cëng alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa al-latiiful xabiir xam naa ko bu wér ni ma la xamee laa ko xamee kon nag képp ku lay wax lu dul awal fii jaamul yàlla kese wéetal yàlla kese ponkal say waajur wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana yàlla nee na maa àtte ngeen jaamu man képp maa àtte ngeen fonk seeni waajur maa ko àtte de wa qadaa maa ko àtte de kenn mënu ci dara laa mu'aqqiba li hukmihi kenn nu mënta soppi àtte yàlla ba de wallahu yaxkumu maa yurid nee na may àtte lu ma neex lu ma nam maa ko àtte kenn suñuy mën a ma lu tax nga àtte ko kon nag nit ñi seen bopp ñoo war a yeewu waaye xam naa nag ñi yeeta nañu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu